Bolcom. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Bonsoir ci loo nekk. sant alhamdulilah Belem Pro. waaw ndax mu. sa tur bi sax dafa neex. dafa neex ay problème moo la neex yow. Belem Pro nga ni daa neex. loolu kay neexul. non si man daf maa neex déjà. da laa neex waaw merci beaucoup. waaw Belem Pro tey lan moo waraloon sa teewaay tey ci événement bi. événement bi ni ko waraloon mooy dama ñëw teew en tant que un Baol en tant que un fils de Diourbel un fils de Baol xam nga ñëw teewal samay grand samay mag muy waa Express yàgg nekk samay idole xam nga ma jàng si ñoom lu bari donc loolu moo tax tey ma ñëw fii voilà pour teewal pour Baol pour affaire yi nice. nan nga gisee concert bi. waaw concert bi ni ma ko gisee mooy neex na ak situation yi ñu nekk xam nga Diourbel yëpp bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp après ñëw donc contentement la pour man quoi xam nga gis naa public bi ni ñëwee wuyu si et tout donc kontaan nañ daal ci Baol Challenge Show bi ren voilà affaire yi mu ngi naaj vraiment. est-ce que xam nga li nga way ci kaw def na solf. waaw man moom damay roof rek ñëpp xam nañ ni su ma ñëwee dama ciy def tàngoor ba mu tàng quoi damay roof mu tàng bu baax a baax. mais yan projet nga am pour Diourbel. waaw maa ngi waajal ay affaires yu bëri pour Diourbel parce que incha allah très bientôt rek dinañ def ay tournée te bëgg naa ñëw Diourbel parce que Diourbel gars yi bëri ñu ngi may interpréter chaque jour internet bi ci réseau yi pourquoi Belem deful fii dara mais maa ngi ñëw def loo xam ni dina big quoi affaire boo xam ni Diourbel dinañ xam ni Belem cofu leen quoi def na benn affaire boo xam ni lii xam nga dinañ xam ni dara la quoi pour Diourbel. Belem Pro looy wax waa Baolcom. waa Baolcom di leen wax que ni nañ gën a jàpp affaire yi mu gën a koom-koom bi gën a bari ci Baol waa Baolcom nag koom-koom bi gën a bari nañ jàpp ci communication yëpp koom-koom bi gën a ñëw Diourbel mu gën a avancé. lan nga may wayal man Sista Ndeya animatrice pour mignon bi. yow mais après dañ may jël ci hors-line ma defal la benn soo dégg nga loolu amul problème mais bu gàtt bi nee ko gëj naa ko gis namm naa ko bu gàtt bi xam na boppam. Bolcom. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.